sunu borom jox na taalibe sëñ Tuubaa liy maye tiraanga najjaahumul baaqi min an niiraan dunya wa uxra wa min al xusraan sunu borom musal na samay taalibe ci sawaraw addina ak wow àllaaxira sawaraw addina nag du wi lakke mooy sawar ak bañante wa nazaana ma fi sudurihim min xillin ixwanan ala sururin mutaqabilina taalibe yépp dañuy bëggante kenn ku ne sa moroom am moo la gënal nga am loolu ñoom dong la ko yàlla defal sawaraw àllaaxira nag mooy wi ñëpp xam taalibe du ca tabbi sëñ Tuubaa ko wax haraba kullu man lahu shaqawa ila siwaaya waliya tilaawa sëriñ Tuubaa nee na ku yàlla narut nga texe yàlla dalay xéer ci nga bañ a ñëw ànd ak man loolu it moo ko wax wajjaha rabbiya lahum bila intihaa baada al mamaati kulla xayrin yushtaha sëriñ Tuubaa nee na taalibeem bu ne gannaaw bu duggee barsax la ko fa dale ba muy dugg àjjana lu ko neex lay gis li kulli man bi yataallaqa naja min kadari dunya wa fi yowmin naja sëriñ Tuubaa nee na képp ku jébbalu ci moom mucc nga àddina ak àllaaxira te nëx-nëxi àddina ak yoo àllaaxira dootoo ko gisati taabusi taalluqin biya yazul bi jaahi man ilayhi wujjiha nuzul sëriñ Tuubaa nee na ku ànd ak man sa coono jeex na ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam akrama rabbi kulla man taallaqa biya wa kulliya bi amnin atlaqa sëriñ Tuubaa nee na képp ku ànd ak man dootoo taggoo ak tiraanga te it mbaa yàlla googu mu ma mbaa yàlla itam fu ko neex jëm nee na mayaale nañ ko taalibe yi wa kulliya bi amnin atlaqa te du ànd ak lenn ci ñàkk kóoluteem sëriñ Tuubaa ne bi yataallaqa alladina aslamu min jinni asri duuna man lam yuslimu wax na ne jullit yi nekk ay jinne yi nekk ci diiney lislaam yépp fu ñu mën a nekk ci àddina sëñ Tuubaa nee na sunu borom digal na leen ba ñëw nañ ci moom jébbal ko ay room ni ko nit ñi defee nee na jinne yi yéefar ñoo jébbalu waaye jinne yi jullit yépp sëñ Tuubaa nee na jébbalu nañ ci moom alaya manna allahu dul jalali bi ismati min darar al idlali sëriñ Tuubaa nee na yàlla dimbali na ma nag ba nga xam ne réer ak réeral nekkatu ci man zada shayatina ilahi tarda bi dikrihi wali munaya sarda sëriñ Tuubaa nee na sama mbir seytaane amatu ci yoon seytaane lu mu yàq day mel ne asib ju sotti ku ciy sér yàqu-yàqu yi mën a daax ak di ko ñawaat loolu du seytaane waaye seytaane lu mu yàq pexe jeex na ca seytaane amatul ci taalibe yi yoon sëriñ Tuubaa moo ko wax yaquuduni alquranu qawdan lam yakun li gayri dahra wa qaada li yakun sëriñ Tuubaa nee na alxuraan moo may wommat fu ma jëm moo ma fay jëme sëriñ Tuubaa nee na alxuraan it sunu borom wax na ko la newoon ci biir alxuraan di mbootum kun yëkkati nañ ko jox ko sëriñ Tuubaa